إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بسادات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk jullit yi fu waay mën a ne, yéen mbokk taalibe yi ak fu waay mën a ne, ñu ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam te fas yéene ñëw tey ànd ak seen site Assalaamy TV mu lëkkaloog seen chaîne YouTube Xam Sa Diine TV ñu fas yéene def jàngat yu am solo ci majmuha bi nga xam ne maam Serigne Sylla moo ko defoon mu jëm ci njàngaleem Serigne Touba ak i ndénkaaneem. majmuha boobu nag Serigne Abo Kebe moom soxna Waalo moom Serigne Saliou moom Serigne Touba def na ci taxqiq bu am solo ndax tur wii mu am tey moo ko wutal muy jawaamiul kalim fii ma warada anil abdil xadimi min ulumin wa xikam, loo xam ne nii day dajale li mënta ñàkk ci ay wax ci xam-xam yi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci Serigne Touba ak xikma yi jóge ci moom muy yoo xam ne ku ko topp mën a jariñu tey mën a jariñu ëllëg. kon majmuha boobu maam Serigne Sylla defoon moom la sëñ Abo Kebe taxqiq bu am solo. ci biir taxqiq boobu nag comme niñ ko waxee tur wi rek ak tegtal la jawaamiul kalim fii ma warada anil abdil xadimi min ulumin wa xikam. ñaareel ba xamle na kan mooy maam Serigne Sylla, incha allah dana ci ñëw ci kanam ndax nit booy jàngat ab taalifam faaw nga wax mooy kan ba ki koy topp gën a mën a jariñ. ñaareel ba majmuha bi maam Serigne Sylla defoon wutal na ko ay thème, wutal ko ay titre nga xam ne kiy jàng dana mën a xam nan la koy toppe. léeg-léeg mu indi la bunt bi nga xam moo jëm ci aaya alquran yi, bunt bi jëm ci wàllu soobu jëm ci yàlla, bunt bi jëm ci nàngam ak nàngam. turi kilifa yi nga xam ne rot na ci biir téere bi tamit ñooñu dana leen génne wax seen histoire, wax ñooy ñan. kon muy taxqiq bu am solo boo xam ne nii Serigne Abo Kebe moom soxna Waaloom Serigne Saliou def na ko, ñu ngi ko ci jaajëfal. liggéey bi nag lii ñu ci yóbbu te xiir ñu ci mooy liggéeyal suñu boroom ak liggéeyal Serigne Touba, sàkku ngërëmam ci tasaare am njàngaleem ngir nit ñëpp mën a xam dëgg am njàngaleem te mën koo topp. ñu ngi ñaan képp ku ci jot nga tasaare ko loo man te ñaanal ñu ci ngërëmal Serigne Touba mi tax ñu koy def. incha allah da ngeen ci mën a topp ci seen chaîne YouTube yooyu ñu leen wax Assalaamy TV ak Xam Sa Diine TV àjjuma bu jot ak dimanche bu jot incha allah. kon téere bi ndénkaane yu bari mi ngi ci yoo xam ne ni yu am njariñ la ci wàllu xam yàlla, ci wàllu pas-pas nan lañ war a gëme suñu borom, ci wàllu firi alxuraan ak yenn xam-xame alxuraan yu ruqe yu sew yi, ci wàllu tasawuf tamit am na ci wàllu suubu jëm ci yàlla ak xam suñu borom ak ñi xam yàlla nan lañ mel, ak sëriñ si nga xam ne dañuy tërbiye nan lañ war a mel, murit saadix bi bëgg sëriñ bi bëgg ni mu bëggee mu mel ko nan la war a doon. dana ñëw tamit ci loo xam ne nii aju na ci ngëneeli Serigne Touba ak i karaamaam ak yeneen xikam, ay sagesse ak i ndénkaan yoo xam ne ni jóge na ci Serigne Touba Xaadim Rasul. kon téere bi muy téere bu am njariñ boo xam ne ni képp ku ko topp rek da nga ci jëlee njariñ yu dul jeex. lii nag ñi ngi ko def ci càkkutéefu ab sëtam bu ñu wax Serigne Omar Sylla di doomi Serigne Mahmoud Sylla ca Tura Ndula moo ko sàkk woon ci ñun, jox ñu autorisation ñu def ko ginnaaw biñ ko rafetloo xam ne lépp liggéeyal Serigne Touba la te loolu rek mooy suñu liggéey. te nag boo xoolee ci téere bi
day sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo ko dégg ci Serigne Touba directement wala mu nekk loo xam ne nii da koo sukkandikoo ci am mbindum Serigne Touba moo xam ne nii amul kenn ku dox ca digganteeg moom wala loo xam ne nii da koo tuxale ci ku tuxale ci mbindum Serigne Touba directement kon nga xam ne lépp li ci nekk lu wér la. kon nag dana baax bala ñoo jàll ñu xamle kan mooy maam Serigne Sylla. aarif billaahi la woon mi ngi tuddoon Muhammad ibnu Ahmadu Ndumbe Maar Sylla. moom ku bokk ak Serigne Touba baay di soxna Aïchatu Mbàkke mooy waajuram wu jigéen. soxna Aïchatu moomu doomi Maam Mor Anta Sali la. waajuram wu góor nag di Muhammad Masamba Asta moom doomi soxna Asta Mbàkke moom Maam Balla la. soxna Asta moomu waajuru jigéen la yaay ju ndaw yi ku baax ki la nga xam ne moo ko ki jur baayam mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk baay. kon gis nga ni mu jegeek sëriñ bi waajuram wu jigéen mook Sëriñ Touba ñoo bokk benn waajuru góor waajuru jigéenu baayam mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay. kon noonu la demee ci maaram moom maam Serigne Sylla mii nag maamam ju siiw jooju ñuy wax Serigne Tayba Ahmadu Ndumbe Maar Sylla kooku moom xam nañ ko bu baax ndax bokkoon na ci xariti Maam Mor Anta Sali. moom sax moo ko jullee bi mu génnee àdduna. moom maam Serigne Sylla mii nag mi ngi gane àdduna 1889 ci dëkk bu ñu naan Tayba. ñi ngi ko tuddee Serigne Touba mi ngi yaroo ci baayam boobu sëñ Masamba Asta fa la yaroo ba nim matee dal jàng baayam tàmbali koo jàngal alxuraanul karim ci riwaayatu imaamu Warsh Naafi ci ni ko waa réew mi tàmme ci jamono jooje. ginnaaw bi mu mottali ci nijaayam di ñuy wax Sëriñ Njaga Mareema Sylla ba man mokkal ko ba man koo tari man koo bind te du ko xool. waaye nag fekkoon na suñ borom def na ci xolam mu bëgg Sëriñ Touba lool nga xam léegi-léegi sax day jóge foofu ñëw ci Sëriñ Touba mi aw turandoom ba am na boo xam ne nii jóge na foofu ba ñëw fekk ko daarul Mannaan te booba sore na lool ak fam nekkoon nga xam ne lii sax moo waral lu bari ci ay mbokkam jaayanteeg Sëriñ Touba ndax buñ ko daa seet si ba ñëw ba gis Sëriñ Touba jeexit gi li muy dund jeexital ci ñoom ñu mujj jaayanteeg moom. ginnaaw bi nag la ko Sëriñ Touba digal diggante 1902 ak 1903 mu dellu ci waajuram bu góor àggale fa njàng mu xam-xamam ca la dem nag nga xam ne waajur mu góor ku bari woon xam-xam la nga xam lu bari ci wàllu fiqh tawxiid tasawuf wàllu balaaxa naxwu adab yépp da cee mujj géeju rawatina nag xam-xamu alxuraan bi nga xam ne moom daanaka moom la gënoon a sopp nga xam ne lu bari xam na ko ci sew-sew yeeg yi nga xam ne xóot-xóoti alxuraanu karim la. kon kii di maam Serigne Sylla moo def téere bii nga xam ne moom kenn nettaliwu ko lépp moo ko doon dund ak Serigne Touba lépp mu toxale ko ci Serigne Touba leen li mu toxale ko ci mbindum Serigne Touba wala mu toxale ko ci mbind mu jógee ci mbindum Serigne Touba. mu nekk koo xam ne nii nag ku liggéeyal diine la ku liggéeyal yoonu murid la ci wàllu xasida yi ci wàllu alxuraan bari na lu ñu référé wu tey ci moom mii la jóge kon incha allah loolu lañu war a ànd ak yéen ci programme yi ñu leen wax àjjuma bu jot ak dimanche bu jot ci seen chaîne YouTube Assalaamy TV ak Xam Sa Diine TV ngeen di ci ànd ak seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf. innamal a'maalu binniyaati wa niyyati tabarruku bi saadaati